asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziara di leen dalal chaîne YouTube Ben Makhtar tey incha allah ñu ñëw indi leen géométrie nag ku ko dégg danaa xam ne xam-xam boo xam ne la xeet bii nii muy xeetu côté Niger côté Nigéria côté Cameroun ñoom ñi nga xam ne ñu si bëri dañuy suivre nekk suñu ay abonné yenn saa yi itam dañuy jëflante ak ñun di ñuy waxtaanal ñuy weccoo wante ay xam-xam. yàlla dogal nañu am yoo xam ne ñoom dañu koy xamal si yenn mbir yi lii nag seet la boo xam ne seet bu yéeme la day génne lépp loo xam ne mu ngi nekk si jëmm doomu aadama bi ndaxte wax naa leen ne leen fagaru moo gën faju te doomu aadama bi war na xool ay mbiram xool lan moo ko tënk xool lan ban jafe-jafe moo nekk si ay mbiram ba tax mënta dem yan jafe-jafe moo nekk si digganteem moom ak jëkkëram wala moom ak jabaram wala moom ak ki muy bëgganteel ba lim si bëgg mënu ko si am wala jàmm ak salaam mënu si am ndaxte parfois itam ñu si bëri dañuy posé question boobu kon moo tax tey ñu ñëw di leen di indil mbir mi di si waxtaan ak yéen ba képp koo xamante ni tey yittewoo na ko numéro baa ngi noonu di affiché wu am na WhatsApp tey jii dañ koy liggéeyee si turu niki ak turu yaam fekkee ne ñaari ñoo xam ne la dañoo bëggante wala ñu nekk si néegu sëy bu ko defee dañuy jël turu ku góor ki wala ku jigéen ki bu dee famille la itam dañuy jël turu yëpp. am nuñ ko liggéeyee si bool bi ngeen gis nga xam ne dañ siy def ndox lii ngeen gis ni ay ban la yoo xam ne dañ koy liggéey dégg nga su ko defee après ki toog nii ginnaaw ki nga xam ne moom moo koy liggéey bu defee li muy def pare ki toog moom dana si jël si ay bul dana si jël su jëlee nag ñu toj ko am ay mbir yoo xamante ni nii si lañ siy jàngat mën a xam nit ki dëgg-dëgg lu ne si moom bu dee jafe-jafe ay diggante la diggante yu am ay jafe-jafe lii da koy génnee. ñu xam lan lañ ko si mën a wax xam itam yan solution moo si mën a am ndaxte du yem si génneel la wan la rek wax la waaye dana la indi tam ay solution moo xam bu dee wàllu sarax la boo war a génnee ñu wax la ko bu dee leneen loo war a def la wàllu ñaan ñu wax la ko yenn saa yi gis ay saraxu guru saraxu tàndalma saraxu ndox saraxu glace saraxu jën saraxu petit cola lu mënti doon lu si gën a bëri day faral di ñëw te yooyu yëpp yàlla dogal na dëgg la nag nekkul mbir mu yomboon sax boo xam ne si ne nii pour ñu mën koo xam dëgg-dëgg mën koo mokkal jafe woon na waaye yàlla def na si tawféex kon képp koo xam ne ittuwoon na ko bu ñu envoyé message si whatsapp bi wala mu wooñu su ko defee incha allahu rabbi jox ñu turam ak turu yaam bu dee moom mbir boppam rek lay seetlu bu fekkee ne diggante lay seetlu mu jox ñu ñaari tur yi nga xam ne ñoom ñoo bëgg a seetlu bu fekkee ne itam famille la boo xam ne dañoo déggul wala ay jafe-jafe bu nekk si ay nit ñu bari boobaa itam turu nit ñoom la ñu soxla incha allah yàlla mi nga xam ne nag moom mooy xamle moom moo mën dañ koy ñaan mu gën a yokk xam-xam mi rek gën a faj aajo si zaar rek si baatin kon mbir mi ngi noonu loolu loo ñu indi woon tey pour waxtaan si ak yéen nekk nag loo xam ne dañ ko mën a expliquer mën koo joxe ba ku nekk mën koo xam waaye képp ku ittuwoo rek bu ñu déggantee ak ñun dañoo xool liñ si mën ñu def ko si kon ñu ngi yem fii ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.